asalaamaaleykum chers téléspectateurs comme internet yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu kilifa diine ak kilifa aada ak képp koo xamante ne rek nee naa yaa ngi sa biir kër di xaar li nga xamante ne moom mooy émission bu baax bi di Mayna Show tàmbali nga daal di mën a am lu la neex maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la jox seen wàccuwaay di nuyu waa diaspora bi yëpp macha allah bàyyiwuñu kenn waaye itam di nuyu waa àdduna wërngal këpp comme ni ma koy waxee toujours nee naa leen Jama TV yamul wakaam kese macha allah dafa wër àdduna donc loo xamante ne ñëpp a koy seetaan du hors de wakaam dañ koy seetaan partout dans le monde donc dañuy am mbégte toujours rek ak contentement di jàkkaarloo ak yéen defal leen li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show waaye itam nee naa saa bu ñu tàmbalee dañuy nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si dëkk bi actuellement muy ki nga xamante ne moom mooy son excellence monsieur Macky Sall dañ koy nuyu baax a baax di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm waaye itam di ko ñaanal bu baax a baax mu daal di gëstuwaat sénégalais yi waaye itam bu loolu weesoo dañuy nuyu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy suñu monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye di ko nuyu baax a baax moom tam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm may ko gudd fan gu ànd ak wér ba nga xamante ne lépp li nga xamante ne bëgg na ko wakaam suñu borom dimbali ko ba mu daal di koy defar ñun itam ñu jàpp si bu ko defee liggéey bi gën a mën a yemb comme ni koy waxee toujours nee naa saa bu ma tàmbali du ma fàtte itam ki nga xamante ne moom mooy jaraaf Youssou Ndoye jaraaf du Cap Vert tey nag mu nga am fële sa grand théâtre li nga xamante ne moom mooy sarga bu ñu ko fay defal dañ koy ñaanal moom itam yàlla bu baax a baax yàlla na ko jik yàlla na doon njik laayam waaye itam dañuy nuyu ak saltige yeeg ndey ji réew yëpp macha allah waaye duñu fàtte benn yoon ñi nga xamante ne saabu émission bi tàmbali dañ ñuy seetaan fële sa prison yi ñu leen di ñaanal bu baax a baax yàlla defal leen jàmm yàlla génne leen fi ñu nekk te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk tamit si hôpitaux yi ñoom tam dañ leen di ñaanal yàlla fëgg seen bopp delloo leen seen kanamu njaboot ak képp koo xamante ne yaa ngi sooxwaa li nga xamante ne moom mooy feebar sa yaram ñu ngi lay ñaanal yàlla fëgg sa bopp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tam duñu fàtte benn yoon ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitoon ñaan leen baax a baax yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yémale si ñoom yàlla xëy leen àjjana ñu réet ñu doon def si àdduna bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom mooy jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa alias Kacigóor waaye itam ñaanal suñu ndijaay joogi docteur Diop moom tam duñ ko fàtte benn yoon képp koo xamante ne rek tey yaa ngi si naxar ñu ngi lay jaale waaye ñu nekk si bànneex itam ñu leen di wax félicitation macha allah ay ca heure bu baax bi tàmbali na si biir télé bu baax bi di Jama TV macha allah dañuy daal di nuyu nee naa képp koo xamante ne actuellement yaa ngi toog jàkkaarloog ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di la jox sa wàcc waa di la ñaanal jàmm ba tax na yéen itam mën ngeen participer si émission bi mu ngi noonu seen bas écran 78 la 116 82 38 dañuy ñaan aussi incha allahu rabbi nee naa tabaski baa ngi ñëw dinañ def li ñu daan def ak yéen incha allahu rabbi bu ñu yàlla dimbalee lépp lu ñu bëgg rek ñu am ko ñun itam dañu leen jàppale si li nga xamante ne moom la ñuy dox incha allah waaye itam dañuy boole sax di woote di xool affaire yi ni mu toogee ay ca mi ngi noonu ñu ngi jaajëfal ñëpp waaye maa ngi nuyu sama yaay Diop Gana Tabara maa ngi koy nuyu baax di ko jox wàcc waay di ko ñaanal jàmm moom tam ñaanal ko yàlla defal ko gudd fan gu ànd ak wér ñaanal ko bépp yaay képp koo xamante ne yaay nga yaa ngi fii ñu lay ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér yàlla bu ñu séddale dara seen ginnaaw yaay jiitu tam ñu ñaanal leen baax a baax yàlla yeesal njéggal ak yay mën si ñoom baax a baax macha allah ndax kenn du yaay wax dëgg yàlla papa neex na trop waaye kenn du yaay ay ca partagé leen rek li nga xamante ne moom mooy émission bi defe naa ne statut naa ko yéen a ngi koy gis jël leen ko ngeen partagé waaye ko ñu si des mën ko daal di seetaan ba tax na saa bu émission bi tàmbaleen rek chaque jour ak li may indi xam nga nee naa leen divertissement la Mayna Show la ñu woote donc Mayna Show du mën a yomb waaye balaa may dugg si biir émission bi ba ndànk ñuy tàmbali dara dañuy ñaanal encore une fois delloo si waat xelu jeunesse bi yëpp di ñaanal ñëpp incha allahu rabbi ñu daal di delloowaat seen xel li fi xew metti na de wax dëgg yàlla ku ne mettiwul dalaa dalu waaye li fi xew metti na trop te ñaawteef yi dafa bëri bëri na metti na lépp loo xamante ne wax naa ko démb dinaa ko waxaat tey lépp lu ñu fi yàq si ñun lay ñëwaat parce que ñun ñu ngi jooy déjà dund bi cher na ñun amuñu oto ñun amuñu sax xandang ñu ngi jàpp oto yi di taal bu ñu waree génn 6 heures du matin balaa ngay départ 11 heures doo gis car fooy gisee car parce que ñu ngi koy lakk li ko yàqate li ñuy yàqate ñun ñoo ko moom ñun ñoo tax ñu teg ko fi président Macky Sall moomu li ngeen di yàq ñun ñoo ko moom li ngeen di yàq yëpp pour ñun la ngallaawaay delloo si leen seen xel jeunesse bi ngeen bàyyi lépp loo xamante ne fitna la ngeen bàyyi ko parce que da ngeen am ay yaay am ay pap am famille mu yaakaar si yéen am yaakaar si yéen trop macha allah te yéen itam defe naa ne am ngeen yaakaar si que ne di ngeen tekki ëllëg incha allah di ngeen jëriñ dara si réew mi donc am na noo xamante ne mën nañ ko xeexee na dul nii wax naa ko fi nee naa sa carte yaaka moom
bu bés ba jotee fa la neex dem vote ji, mais dafa am noo koy defee du tax ngay génn di xeex di lakk ay oto jàmbur di lakk suñuy oto rafetul daal. Lañ leen dellusiwaat xel te ñu bàyyi fitna bi ndax Sénégal fitna xaju si, ndax suñuy mag a ngi fi tëdd suñuy maam a ngi fi tëdd suñuy ndijaay a ngi fi tëdd suñuy doom ñëpp dañ leen bàyyi xel bu baax a baax. Tey loo am problème boo génnoon doo am fooy jaar ndax dëkk bi mu ngi tàng jël. Donc dañuy ñaan yàlla na si yàlla dolliwaat ndox bu sedd guy macha allah, ndax suñu borom nii rek bu ko defee nii xalak lépp daal di baax. Donc il faut ñun itam ñu nekk si pouvoir bi comme opposition bi ñuy bàyyi xel si sénégalais yi bu baax a baax. bu leen wax kenn dem leen xeexi, bu leen wax kenn kaa leen ñu génn nangam. mën nañ amee réew mi si anam bu rafet, donc nañ ko defee nu mu gën a rafetee te delloo si waat suñu xel te xam ne ñun ñoom ñuy xeexal noonu kenn sa famille nekkul si terrain bi, kenn famille moom génnul sànni xeer, famille kenn nekkul di taal ay oto, jàmbur yee koy def. Te yéen itam da ngeen am ay papa am ay yaay, respecté leen seeni parents. Loolu laa amoon si li may wax. Donc ayca émission Mayna Show la loolu nag mënu si ñàkk ndax faaw boo nekkee si réew mu am yenn jafe-jafe yi faaw nga si sànni sa kàddu. Donc dañuy ñaanaat ñëpp rek encore une fois ñu delloo seen xel. Ayca Mayna Show la ñu wax tey nag dama fa am anniversaire bu rëy macha allah damay dem jëli sama clip, damay jëli El Hadj Diouf le temps que ñu dellu see ñu tegal ma li nga xamante ne moom mooy borom photo anniversaire bi fii ma dawal sama ñaari clip door a wax ak moom ndax kooku nee naa la wax si moom émission la ba mu jeex. barki Seydina Mouhamed wax si moom émission la ba mu jeex. Balaa ngeen koy xam ma teg fi photo bi 78 la 116 82 38 bu ñu si eggee rek incha allah képp koo xamante ne rek bëgg nga ko souhaiter joyeux anniversaire nga daal di woote si biir émission bi daal di koy souhaiter joyeux anniversaire. ayca régi bu baaxee nga jox ma El Hadj Diouf nee naa moom way na lépp wax na lépp macha allah dañuy dem jëli ko ñu daal di delloo si war xel yi bu baax a baax ay ñu dem jël ko ñëwaat. Bonjour, bonjour tonton El Hadj Diouf, j'espère que tu vas bien. Quand est-ce que tu reviens au Sénégal? Comme ça, je vais venir te voir. Allez, bisous, ciao, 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 ciao. sa wala rek yaay ki nga xam ne lépp lu may def am na ci boole yaay sama xol mbëggeel gi la bëgg moom du caaxaan te loo nekk man maa nga ca yow loo nekkul bëgguma ñu lay sàggane yaay sama xol mbëggeel gi la bëgg yow fii laa la def ba tax na waruma lay sore yow maam foog ñuy pelloo su ma la mënoon may àdduna ak la ca biir jaral nga ma ko mu naan ko tuutee lii di sama gaal gi lu ñaaw ak lu baaxul lépp day fee mu naan ko tuufeel mu naan ko tilimal gaal gi lay baal seene sama gaal gi taskati xibaar yeeg ni politique nan ngeen mooy tuddiyee ay fitna jëmale ko ci askan wi ndam gaal mu xale yi ne te mag ñi ne fa dañ koy toppatoo Sénégal mooy suñu gaal nañ leen ko jox te mag ko bu leen ko tuutee lii di sama gaal gi lu ñaaw ak mu jaadu lépp day fee bu leen ko suufeel bu leen ko tilimal drapeau Sénégal ci kaw lay ne te fu
ndam dee am nañ fa jël pee Sénégambia na ngeen maane yéen waa Casamance mbooloo mooy doole moom lekkee boo lekkul ci ndab li su bokkee su bokkul ci ngóor gi drapeau Sénégal ci kaw lay ne te ku ndam dee am nañ fa jël pee mono Sénégalais bi mbono mono xamoo ñuul bi lëndëm mono Sénégalais bi mbono ku sama maam Xaadimu Rasuul maam Baay maam Limaamu Laay maam Alaaji Maalik Si ñoo ñaanal sunu gaal Sénégalais sunu gaal nan leen joote manko la jox jox maam ba jaxumba Abdou Njaay Samba Lawbe Faal ak jàmbaar yi àndoon ak ñoom lépp ngir defar sunu gaal Sénégalais sunu gaal nan leen joote manko catholique be ak jullit be ak tarixa bu mu munti doon nañu manko te liggéey loolooy defar sunu gaal Sénégalais sunu gaal nanu leen joote manko Sénégal mooy sunu gaal nanu leen ko joote manko ku fi ñëw te mënoo joo nga dem baano sunu gaal bilaay dëgg la Sénégal mooy suñu gaal nañ leen ko joow te manko defe naa ne loolu wax la te wax nag boo ko déggee nopp yu baax a koy dégg wax dëgg yàlla moom El Hadj Diouf nee naa way na lu am solo ay ka ñu jël ki nekk si ligne bi lu tànk ñu daal di ñëw si li nga xamante ne mooy si bés bi ay ka allo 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 oui salaamaaleykum oui ça va na nga def ça va yaa ngi si jàmm oui tur bi ak foo ñuy woowee alhamdulilah maa ngi si jàmm bu baax foo ñuy woowee maa ngi si jàmm bu baax fan nga ñuy woowee bàyyi leen télé bi ngeen dégluwaat seen téléphone maa ngi si jàmm bu baax Aïcha kooku déggante gi neexul bu ma nee duggaat rek mu daal di duggaat mu ngi noonu seen numéro téléphone ak noonu seen bas écran 78 la 116 82 38 waaye balaa daray xew damay remercier ki nga xamante ne moom mooy Souleymane Diouf Jules création depuis marché Wakaam si kaw moo def robe bu macha allah gis ngeen robe bu ma ñawal defal ma ay loxoom nii def ginnaaw bi jàpp ko ni yàq ko ba mu yàqu yaxeet Aïcha mu ngi noonu kooku nag Souleymane Diouf lañ koy wax mu ngi noonu si kaw Jules création macha allah nee naa moom itam mën ngeen am si li nga xamante ne moom mooy ay ñawam kubal na ma robe bu rafet table bee tax xam nga doo leen ko gis mais robe bi c'est très joli te daf maa jàpp mi ngi noonu duma sol lu ñaaw mi ngi noonu tisi bi nag Colobane la jógee marché Gambie ñoom itam macha allah nee naa dañoo jàpp sama liggéey xam nga dama leen wax toujours nee naa Diama TV dafa wër àdduna ñun si kaw lañ jógee di wàcc donc jàppaleen ne fépp fooy nekk si àdduna mën ngeen ko seetaan fi nga xamante ne moom mooy seen canal 7 canal 24 ak ñi nga xamante ne mooy réseau câble yépp macha allah képp ku si bëgg ku ko bëgg rek daal di ñëw marché Wakaam ñu daal di lay defal lu mel nii yéen foo leen mënti nekk boo leen ko woowee mu ñawal leen ay 78 la 116 82 38 le temps que nga tegal ma sama photo anniversaire fii allo allo oui salaamaaleykum waaleykum salaam ça va na nga def ça va yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm bu baax tur bi ak foo ñuy woowee li nga sol foofu dafa rafet de li ma sol dafa rafet merci beaucoup waaw merci beaucoup tuddee naa la ko waaw maa ngi woy foofu yaa ngi wootee fan waaw fooy ootee maa ngi woo HLM HLM nga nekk ana waa HLM mbaa ñëpp a ngi si jàmm réseau bi mu baax waaw réseau bi moo baaxul kay da ngay jéem a couper après nga duggaat incha allah
ok. ayca mu ngi noonu ñu ngi nuyu waa HLM yëpp macha allah waa Grand Dakar Parcelles Assainies unité 12 dama fay taxaw fekk nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile Assane Fall mu baax mi ki nga xamante ne mu baaxee ba léegi mu ngi baax bonul benn yoon ndax nee naa la artiste bu jóg di Assane Fall comédien bu jóg wala comédienne ne Assane Fall boutique Assane Fall boo fa demee boutique am képp koo xalaat ci àdduna dala fay fekk ndax yëre yu baax yi muy jaay tissu yu baax yi muy jaay macha allah kenn du moom ñu ngi koy nuyu baax a baax di nuyu waa HLM aussi ñu leen di nuyu di fa nuyu Diaw Fara waaye itam damay dem ba Colobane nuyu fa ñi nga xamante ne moom mooy Ousseynou ak Assane ak maam góor mu baax mi ñi nga xamante ne yàgg na ñoo maa jox ay tissu mi da koy maye fii si télé bi maa leen di remercier bu baax a baax di leen jaajëfal waaye waa marché Sandaga bàyyi ma leen benn yoon marché Kermel marché Zeng bàyyi ma benn marché képp koo xamante ne yaa ngi si marché yi rek ñu lay nuyu baax a baax waaye Julde kenn du moom ndax dafa maa woo fële sa marché Zeng ma dem fa mu yëkkati li jéeg ji bëgg daal di ma koy jox dinaa ko takk incha allah ñëpp teg si seen bët ndax nee naa la ko ma defal lu baax ku ne di nga ko dégg ndax man sama làmmañ moom moo ko day dem ay ca mi ngi noonu defe naa ne dañuy gis ngeen ki sama ginnaaw nii tey mooy anniversaire defe naa ne kii ñëpp ko xam si àdduna bi kii nag moom mooy Seydou Kane Bookaam kii moom xaw ma kan de waaye monsieur le maire bu yeboo de jàpp ko sa fukki loxo ayca dañuy daal di jàll dawaat régi léegi rek bu baaxee rek nga jox ñu Fatou Guewel mu woy juddu bee rëy juddu bee rëy nag dama koy may ki nga xamante ne tey moom mooy anniversaire waaye man sama anniversaire suba la ginnaaw suba le 1er juin mooy sama anniversaire man mi ngi noonu dañuy jàll léegi rek régie su ko defee nga jox ñu Fatou Guewel mu way juddu bee rëy ma may ko ki nga xamante ne mooy borom anniversaire bi nee naa tey lu ma fi teg yaay borom waaye juddu bee rëy nag li ñu si wax a bëri te li ñu si wax lépp macha allah dafa nekk si yow kan Diallo mi ngi noonu Seydou Kane donc dañuy dem léegi rek jëli Fatou Guewel ñëwaat si plateau waaye ñu ngi koy may képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre foo mën ci nekk mën nuyu waa Mbour bu baax a baax ay ca jël leen ñu dem jëli ko ñëwaat
nekk koo xamante ne moom mooy Fatou Guewel nooree ni macha allah moom tam mu nekk koo xamante ne idole la si képp koo xamante ne rek yaa ngi way ndax comme ni ma koy waxee nekk si dara bañ fa def erreur ko gën nekk si dara bañ wax la wax wu ñaaw ko gën donc moom dafa mel ni macha allah comme ni ma koy waxee xale yi nga xamante ne ñoo nekk si suuf di way dañuy xool ci mag ñi fi nekk ndax ñoom dem def nañ seen carrière ba mu jeex waaye am na ñoo xamante ne def nañ seen carrière ba nii mas ñoo dégg dara lu ñaaw mas ñoo wax lu ñaaw mas ñoo def lu ñaaw donc dañuy wax ñëpp rek képp koo xamante ne jeune nga di def li nga xamante ne moom mooy yëngu si lii na nga bàyyi xel bu baax a baax si ni nga war a doxalee Aïcha mu ngi noonu 78 la 116 82 38 yéen itam man ngeen daal di participer waaye kenn du Jules création waaye Jules damay gis sa yóbbante léegi engagé nee na mere na la dëkkandoo yi nee na mere na la xaw ma nag loo ko def yàgg mbay isil nee na mere na leen xaw ma nag loo leen ko def mais man daal loolu jaaxal na ma mi ngi noonu damay nuyu Dramé kaa ngi soose bu baax a baax mu ngi fële cité El Hadji Malick nekk sama maam wax dëgg yàlla nee naa la nag day wàcc yoonu Màkka ren incha allahu rabbi la ko yàlla woo fële sa Kaaba ga ren la daal di war a dem sa Màkkatal Mukarrama dañ koy ñaanal yàlla ak képp koo xamante ne yaa ngi waaj yal na leen yaa defal jàmm da jóbbu leen si jàmm ngeen ñëwaat si jàmm te lépp leen fa ñaan yàlla na ko suñu borom nangu si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye dama ñu tonton Azo Faye maa ngi koy nuyu baax a baax mu ngi marché Wakaam moom tam aw ma fayam wax dëgg yàlla nee naa la marché bu ma fa duggee am fa fit di dugg si tailleur di ak génn moom moo tax tonton Azo maa ngi koy nuyu baax a baax di ko jaajëfal di ko jox waa ci waayam di nuyu aussi Mbaye Estil kenn du moom si mim réew waaye itam tey waa mairie bi dañoo xewle waa mairie bi li tax ñu xewle tey kii mooy anniversaire xam ngeen kii boo leen ko xoolee xam ne borom mbaax la dama ko si ñamal nii rek mais anniversaire bi dañ siy ñëw ba mu large ndaxte kii du nit ku ndaw du nit koo xamante dañ ko war defal anniversaire am cof rek bàyyi déedéet nee naa 2 heures de temps nga fiy taxaw 17 heures ba 19 heures 18 heures 30 ma tàggatoo te max yowee ànd ba boobu Aïcha mi ngi noonu defe naa ne ki nga xamante ne moom mooy borom anniversaire bi Seydou Kane defe naa ne ñëpp xam nañ ko macha allah muy def lu baax si dëkk bi wax dëgg yàlla nee naa Wakaam fii ku fi am soxla muy xale góor jigéen mag ndaw il faut nga xalaat kasi xam nga lu tax parce que xam nga ne boo demee si moom sa yaakaar du tas man de wax dëgg yàlla lu ma nekk jàpp na si depuis OTV la commencé dañuy jox ay teraangaam ñu koy maye ba tey ma jóge foofu ñëw fii teewul saa bu ma amee dara lu may maye su ma ko woowee nekk dama bëgg maye nangam te aw ma lu ma ko jëndee daf may jox participation ma boole kaak li ma jox jënd ñoo teg si table di ko maye chaque jour ma wax leen ko nee naa leen man kese mënuma dara su ma mënee dafa am ñoo xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw di ma jàppale donc moom mi kenn la si koo xamante dafa nekk si ginnaaw sama ginnaaw di ma jàppale wax dëgg yàlla tonton Ablaye Ndiaye ki nga xamante ne moom mooy kële tonton El Hadj Gueye du ma ko fàtte benn yoon monsieur le maire wax naa ko si début ba moom itam macha allah mention spéciale waaye itam kenn du ñi nga xamante ne moom mooy tonton Moussa Diagne mu ngi fële sa ñaay ba chéri Soda Thioune nee naa lu ma dugg lu ne rek ñoom ñoo si dugal seen loxo lu ma dugg lu ne damay fëgg seen bintu ñu ubbil ma nag avec plaisir ma wax leen sama soxla ñu jox ma sama soxla ma dem te mënoon nañ maa bañ a wóolu ne kii xaw ma suñ ko joxee xaar bi dina ko yóbbu wala di ko yóbbu mais seen yoon honorable député Moussa Diakhaté moom itam duma ko fàtte benn yoon waaye itam damay nuyu baax a baax Tata Mbose mu ngi fii si HLM Géej Tata Mbose madame Guèye maa ngi koy nuyu baax a baax di ko jox waa ci waaye moom tam muy dimbali jigéen bu baax a baax macha allah donc nee naa leen Wakaam fii ay nit ñu baax la ñu am wax dëgg yàlla suuf yu baax moo fi am bu ñu góorgóorloo tuuti rek gën a jàppante rek incha allah nee naa la benn jeune Wakaam fii mën nañ dem ba benn jeune du chemin xam nga lu tax parce que ñu baax ñoo fi nekk ñuy dimbali jeunesse bi te ñun sax xamuñu ko kii li muy dimbali si doomu aadama man de maa ko mujjee xam waaye Touba Wakaam foo fëgg buntu ku xewli ne la Seydou Kane mi ngi nii moom borom baax la wax dëgg yàlla nee naa lu ñu wax si moom day des waaye pareegu ma de anniversaire bi commencé gu ma si wax de damay wax lu baax li nga ma defal man ak lu baax li nga defal nit ñi ñu door a ñëw si anniversaire bi xanaa kon loolu neex na Aïcha mu ngi noonu ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire waa Wakaam yépp xam naa si kanam dinaa si ñëw sànq ku ma nii nga ne ma souhaiter ma Seydou Kane joyeux anniversaire yu baax yi la waxal yëpp te dama la koy waxal émission bi te émission bi kon jàppal na yaay borom Aïcha Régie bu baaxee rek nga daal di ma joxaat beneen clip ñu dem jëli ko ma may ko képp koo xamante ne yaa ngi suivre ak foo mënti nekk est-ce que duñu jël El Hadj Keita bi temps yi dama ko diwoo parce que El Hadj dafa way lu am solo macha allah doomu Medina boobu ma koy nuyu baax a baax nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy ménageur am boobu nga xam ne max moom dañoo xuloo tonton Biram maa ngi koy ziar baax a baax xam naa Diama TV la nar a ñëw doy na waar Aïcha ñu dem jëli ji El Hadj Keita bi ma may ko képp koo xamante ne yaa ngi suivre ñu dem léegi jëli ko ñëwaat si plateau bi.
bëggee xarit soo ko bàyyiwul di nga toog sa rukk di jooy kenn du la naax misère bi nga dëkkee lu ko fi jar lekkatoo di naanatoo di wuti pexe ñoo lay tàgg tey xas la suba ku nekk di xaar sa musiba nga wax nit dëgg mu def la naan mën taxul nga raw sama waay déglu ma waaye yéene jàmm sa morom na la yóbbu fu ne yaa ngi may reetaan sa xol di bon koo defal mbaax mu fay la mbon nga wax ni dëgg mu def la noon yow lay waxal moytul ma lii ay àndandoo dañ lay dugal lu ñu la xamal tasaare ko nga xëy suba jot ay menaces yàlla bu ñu yóbbu ca topp gaa am na ñoo xam ne luñ la xamal ñu tasaare ko bés bi ñu tas ko lay nga jom mi yow jël say vidéo tasaare ko yàlla bu mu yegg ca Adamo bi ñu wër si nam cham bañal ku la ko laaj bañal photo bañal gaa bi ñu dis kon moytu ko kii kee gaa rek topp gaa rek daw jiitu du lu gën jarul daw bay naa du deya nañ xaaral ba ñu jiital mooy li gën yow ela jugal ñu dem lii ku jugal laal ki ma laal faw nga mën yow wax ñu elaan yow waxal loola ñaanu waaju mooy li gën Shirifa bañu safeetu Omar si sawaane Nikola Matar ba sa baay la lu si sama yoon ci ñetti noon ni ma yàlla def su la neexul kalaamel buur moo ma def ci xolu jaam ñi ba ma jàpp ni amuma noonu waaw foo ne ci man aduna teenu xelaat mbaa ku xalaat lu nu koy roote bu njab yàggee ala nga war a fee loo ma bañ nangu ni dama bari feeling yow rek elaan da nga bëri feeling am naa fi lu ne te changé ma doxin yow rek elaan yow rek feeling bañ ngeen ne maa fi ne ci mbokk cafin ñepp saw daroo li des na te gaay baay jéego di dem seen xol di daxin oh bi ko mag moo yëngal dëxin Khadija saw ma yërëm ku la noono Chiri ma talibe Serigne Saliou parfois ma immature def lu ma neex def lu ma saf Fatou Sylla Fatou Mbacké yaayam Belel boutique Chiri Khadim yaayu Khadim Taal Ami Sakho yaayam Saliou Kanjey baayam Kanji production Fatima laa tudd seen borom wakaame bu la jox noonu noo koy def wax ma xanaa dara la di ko bëgg ma ñibbi mu lay xool xolam di bon du ci mën dara yàlla sa daw tax sa doon mu naan mënuloo dem bëgguma dem lii lan la bàyyi sama yére ma ne fakastan mu ni maas nga daanu ñu di ñëw soxor si relation yi bëgg ñu ñaar ñi dem xam na moo baax tout le monde sa tey Chiri baal ma jaw ki ci borom mi dina ami tëngi mooy sa yaay xarit ci Xaadim ñaama gi bébé Cheikh Babacar Bongo VIP borom fajar di kanam di teg fa jeexal ayca mu ngi noonu kooku nekk El Hadj Keita mooy lu am solo macha allah xam nga des fois dañ koy wax naa ko démb ñu naa suñu borom
lu mu la may rek lu mu la may rek jàppal ne si loolu nga war a mën a yem wax dëgg yàlla lu mu la may lu ne jàppal ne daf la ko may waaye itam dafa am ay jaam yoo ko bokkal toujours moo ko plateau nee naa dina fekk ko nit koo xamante ne day toog ndeysaan amul dara mu nekk si ay difficultés yu metti mu xëy rek suñu borom jox ko loo xamante ne bu mësu ko woon xalaat si àddunaam ça veut dire que kon moom loolu yëfam la woon moo ko moomoon donc bul am xaalis wala nga am nga mën ba tax ngay soppi doxalin déedéet du kii de wax dëgg yàlla tabaarkalla bu ko neexoon ne damay liggéey sama xaalis may liggéey duma ko bokkaat benn doomu aadama wala ku am soxla bu ñëwee lu ma mën loolu laa koy jox ko 100 francs mu ñibbi kii da ngay dugg këram sax fëgg këram doomam moo lay ubbil nekk na fi nekku fi loolu la lay wax mu ngi fi wala nekku fi boo ko ne waa bu ñëwee nekkoon ñëwoon naa fa ne la jëlal numéro am kon xam nga loolu tey boo owoon say doom ñu toog nga ne leen sama numéro boo ko fi kenn joxe kenn du ko joxe ndax yaay kilifa kër gi waaye macha allah dangay ñëw këram ñu accueillir la soxnam accueillir la macha allah moom te mu nekk ku baax toujours li may wax nee naa nit boo amee nit góor nga xam ne kii sama jëkkër la te sa doomu aadama dañ ko soxla nga xam ko macha allah kooku moom daa xam ne moom boroom këram doomu aadama dañ koy soxla tout le temps dafay recevoir ay nit këram si anam bu neex ñu la reetaan ubbi la bunt bi reetaan la ba yow dangay jàpp ne sax kii est-ce que mooy jabaram parce que am na ñoo xamante ne tey boo duggee seen kër ñu ngi lay accueillir dafay xaw a doy waar mais moom soxna macha allah ay doomam même chose boo ko fa fekkul moom numéro téléphone am xëy dañ ko jàpp comme ndox jëlal sama numéro papa mu ngi noonu donc baax rek mooy jur lu baax te ñoom ñaar ñëpp baax seeni doom ñëw baax macha allah ñoom kenn du ñoom Seydou kenn du yow si mim réew dama siy cof rek ba léegi damay cof rek nee naa la fi ba émission bi damay cof rek ba muy paree jeex ma doog a wax li nga xamante ne loolu la ma yóbbante si yow macha allah nee naa la amul kenn ku xamul Seydou Kane quartier boo dem buñ waxee dara nañ si jiital Seydou Kane li ko may nag maa xam la donc fi nga teg sa tànk foofu la bul ko teggi benn yoon te bul changer benn yoon wax dëgg yàlla ñëpp la ko waxal benn wax nga nit des fois kenn dina wax nga ne du dëgg ñaar wax nga ne du dëgg mais bu ñu waxandoo rek jàppal ne loolu dëgg sénégalais du kii de day kii rek day yokk rek mais du kii damay bëgg a jaar si tur bi mais moom ñoom dañuy yokk waaye dañuy wax lu dul dëgg ayca mi ngi noonu damay dawaat jàll régi léegi rek bu baaxee rek ñu daal di ñuy jox beneen clip foofu bu baax rek boo xam ne daal du am benn problème nga tegal ma ko ñu dem jëli ko tey du ma la exiger te dama lay bàyyi ngay tànn yu la neex rek nga teg ko donc mi noonu damay bàyyi mu jox ma benn clip bu ma jox rek ma jël ma daal di koy may képp koo xamante ne naa yaa ngi ñu suivre waaye waa Mbour fi nga xamante ne moom mooy Daaru Salaam nuyu naa leen bu baax a baax bàyyi ma benn kenn koo xamante ne yaa ngi yeewoo Mbour hôtel ba nuyu naa ñëpp macha allah ndax hôtel ba nee nañ bu émission Mayna Show commencé dañ koy jàpp si hôtel bi ñëpp di ko seetaan te ñenn ñi sax dañuy toog duñ xam li may wax maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ko seen wàcc waay ay ca régi bu baaxee nga jox ma ko ñu dem ñëwaat léegi naan ku ma nopp sa waaye yow jéeg ji nelaw leen te xam ne fii ñenn ñi sax noppu ñu leen dañuy seetaf di tiitalaate rek bàyyil yooyu arrêté leen li ngeen def waaye mi ngi noonu ba tax na dañ koy may képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo Titi waaye balaa may continuer damay jël ki nekk si ligne bi dafa dem ayca mu ngi noonu insisté leen ngeen dugg 78 la 116 82 38 moom mooy numéro téléphone bi képp koo xamante ne bëgg nga participer rek nga duggee foofu ayca mu ngi noonu dama nekkoon ci li am solo ma ne dëkkandoo yi rek may dégg dëkkandoo yi bàyyi leen si rab bi dëkkandoo yi bàyyi leen tooñ bi bàyyi leen tooñ baaxul bu leen bàyyi leen di sanga yëngal sayu jàmbur yi arrêté leen loolu yéen tamit arrêté leen loolu baaxul mi ngi noonu defe naa ci moom tam macha allah mu nekk idole si képp koo xamante ne rek nee naa la yaa ngi si aar bi nee naa la ñi fi baax bëri na ñi fi war a roy bëri na macha allah ku fi teg sa tànk rek teg ko fu wóor macha doo am dara lu la metti loolu la ñuy faral di wax toujours ba tax na dañ koy may képp koo xamante ne rek bëgg nga son bi nag temps yi dafa poñe dëkk man dama ko ragaloon a teg sax ndax xam nga ñoom kenn du leen laal ñoom boo leen laalee rek ñu bloqué la yow lañu war a bàyyi tamit bu ñu génnee ay son yu bees bu ñu ko tegul nu ñu koy xamee waaye arrêté leen yéen tamit ayca mu ngi noonu maa ngi nuyu waa cité Batrin bu baax a baax ak waa cité avion cité avion dama fay resté nuyu fekk nga xamante ne moom mooy Pape Gaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaye itam nuyu sama yaay Ndaya Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam mu ngi fële sa cité Batrin nuyu fa Tata Khady bu baax a baax nuyu képp koo xamante ne nee naa safoo nga li nga xamante ne moom mooy émission bi te di ko seetaan comme ni ma koy waxee xam naa instant bi moom grand théâtre la ñuy wàcc
ndax la fa xew xam nga jaraaf Youssou Ndoye jaraaf du Cap-Vert lu mu woote lu ne dafay neex dégg naa këram a ngay toj waaye tamit fëlee ngay toj xam nga nag man des fois ñu laaj ma la moo tax nangam ak nangam xam nga nag du fuñ la oowul rek du fuñ la oo rek nga dem des fois da ngay bàyyi yenn programme mu rëcc la parce que wóorul lu am ñu gis la il faut ñu bàyyi loolu xam nga ñun ñi nekk si télé dañoo sonn programme yëpp ñu ngi si programme bu ne ñu bëgg see dem dafay xaw a metti mais yàlla baax na yàllaa ñu sàmm rek aaral ñu boppam ndax su ko defee rek ñuy mën a def suñu liggéey nam mu waree 78 la 116 82 38 tabaski bi nag mu ngi ñëw comme ni ma ko doon waxee toujours tabaski baa ngi ñëw donc lépp loo xamante ne rek mënati nañ ko ndax daaw defe naa daaw moo nekkoon sama émission yu ma njëkk def fii si Jama TV dugg yem wax tabaski bi daaw moom loolu laa fi def ren rek incha allah ñuy ñaan yàlla fekkee ko ak tal si barki Seydina Muhammad ñu mën li nga xamante ne bëgg nañ ko def ndax comme ni ma koy defee toujours nee naa leen man kese mënuma dara man damay fëgg buntu jàmbur ñu jox ma ñëw jox leen si loolu laa yaakaar pour le moment parce que mën naa dem bay joxe di joxe ay xar tabaski pourquoi pas di joxe ay tissu kër gu ne ma dugg fa jox la li ma la mën a jox yàlla mën na lu ne yàlla suba bu ne nii sama situation yëpp changé mais maa ngi sant yàlla bu baax ndax dara gënul neex am si soxla faj ko xam nga loolu dafa neex donc dañ koy sante yàlla bu baax a baax am na ñoo xamante ne comme ni ñu koy wax àdduna comme li ngay peser li nga bëgg la tey comme boo juddoo ni muy mel rek lay mel ceeb tam boo koy jënd dañ koy peese am na xaaju génn waa libre am na libre am na kilo am na ñaari kilo ba kilo yoo bëgg boo juddoo doo juddu rek di gis normal dangay taawa rek def noonu keroog ngay toog jàng toog bi di nga daanu di nga def lu ne raam bi waxi noppi dox bi waxi noppi daw bi waxi noppi donc àdduna noonu la mel bul yaakaar ne dootuma am déedéet yow mi amul dara bul yaakaar ne dootuma am loolu ñàkk gëm yàlla la yow mi am astuur bul yaakaar ne doo bëri le yow mi bëri leen nag bul yaakaar ne yow rek yaa am bul yaakaar ne nit bu fëggee sa buntu kër rek war nga kaa war a mën a weer déedéet bu leen yaakaar loolu yéen ñi yàlla may dee leen gëstu ñi nga xamante ne suñu borom astuur la leen may ndaxte tey gis xëdu yoo xamante ne bu ñu xëyee duñu ndekki duñu añ si reer lañu yaakaar am na ñoo xamante ne dañu reer dañuy añ te dañu ndekki am na ñoo xam ne dañuy ndekki duñu añ duñu reer noonu la ñuy tëdduwaalee donc am na ñoo xamante ne ñu ngi seeni koñ bëri nañ fi Sénégal dafa bëri ñoo xamante ne macha allah suñu borom dafa leen may ñu nekk si koñ dafa gaare oto yu rafet dafa yor ay kër yu rafet yoo xamante ne nii bu ñu ne la toogal sax doo toog yow tey nga mën loolu di gis ñoo xamante ne ñu ngi sa koñ di sonn pour jënd ndékki da ngay gis ku ne xale sax dañuy romb di la ñaan ay 100 francs fukki dërëm ñaaw na yéen ñi suñu borom may dimbali leen ñi amul ndax loolu mooy tax li nga am gën a yokku kii de lu mu yor da koy joxe kii lu mu yor joxe ko moo tax du ko ñàkk mu saa bu ko soxlaa suñu borom da koy ubbee bunt yi ndax lu mu yor da koy joxe macha allah mu ngi noonu ayca damay dewaat régi léegi rek il est 18h07 minutes ndax balaa et demi dama bëgg jublu si nga xamante ne moom mooy borom anniversaire bi ñu dem jëliwaat beneen clip su baaxee rek régi nga jox ma ko ma may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñu si waa may ko waa Guinée Guinée Conakry Guinée Bissau jox naa leen ko bu baax a baax ayca moom mooy Mia Guissé Mia Guissé nag macha allah nee naa la nekk na koo xamante ne moom tam saa bu génnee rek coow am saa bu génnee coow am xam nga des fois ñu tooñ ko des fois ñu tooñ ko waaye nag am na loo xamante ne man sañu ma ko wax waaye affaire yi mën na gën a kii daal na gën a nice daal xam nga des fois nit génn si dara changé di sol ay ju kër xamul ñu naan yàkkamti woon na ko moom saa bu génnee rek ñu waxal ko loolu Mia mais bravo macha allah yaa ngi bay sa waar continuer si yoon bi nga nekk waaye itam bu habillement yi mënee changé tu le changes mi ngi noonu xam nga nag kenn du tooñ baaxul kenn du tooñ des fois nga laalaake des fois nga laalaake kenn du tooñ ayca il est 18h11 minutes damay daal di nag jàll ci anniversaire bi ndax edemi rek war na fekk ma daal di def tàggoo ba dul tàggoo daal di leen bàyyi ba suba ak jàmm incha allah waaye nag man sama anniversaire le 1er juin la man le 1er juin laa juddu kon suba la lan 1er wala 31 suba la 31 donc le 1er incha allah la sama anniversaire anniversaire du may naa bëgg naa daal ñi may déglu ñiy defar gâteau yeex yooyu ñii ni ma ci plateau bi sama gâteau ma daggee ko fi mu ngoog coow li daal di jeex Aïcha bi ngi noonu defe naa ne ki nga xamante ne tey mooy borom anniversaire bi
sànq nee naa dama doon ñawantu noonu rek mais fu mu nekk nii wax bi nag jot na il faut ñu wax bi tàggoo bi ñibbi bi ayca régie bu ma mënee liiwal photo bi rek comme ni mu ko daan defee ma daal di siy jàll macha allah ki nga xamante ne moom mooy Seydou Kane kan su ma la mënoon tagg la kan bay di aale xaw ma lan la macha allah ndax nee naa la gor yombul nekk gor yombul te Seydou gor la wax dëgg yàlla ndax saa bu waxee rek daal di koy def man loolu laa xam si nit bu waxee def ko tey nag nga jaral ma jël sama émission jaral DG bi mu jël émission bi defal la lii man tam ma nekk si di wax kon def nga lu baax ndaxte li nga may jox ma di ko indi si télé bi pour Jama TV la waaye itam moom lañ koy defal ndaxte nit ki fu muy liggéeyee fu ne war na faa jéem dara ndax boo fa jéemul dara doo am dara Seydou Kane dañ lay ñaanal yàlla lépp li nga bëgg yàlla na ko suñu borom defal si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaam bi nag sama xol laa ko ci bee ndaxte xam nga man dama laa sonal wax dëgg yàlla ndax chaque instance lu ma am lu xew lu mënti xew lu ne ma ne si xaamalaak Seydou te su ma la ko waxee wax dëgg yàlla saa su nekk saa boo ko mënee yaa ngi koy def maa ngi lay ñaanal yàlla waaye itam du ma wax man kese pour man kese ndax su ma ko defee damay goree di waa Wakaam gi yëpp ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire tey xale bu ma dégg rek nee nga ma souhaiter ma Seydou Kane joyeux anniversaire message yi bëri na sama téléphone ampagaay souhaiter ma Seydou Kane joyeux anniversaire mënuma lim kenn rek tax su ma limee damay juum te duma matal donc damay wax Wakaam gi yëpp xale yëpp muy Guy Soor di Sinca di Mbul di Taklu di Bulga Touba Wakaam cité avion cité El Hadji Malick fépp foo dem di quartier rek macha allah ñëpp ñu ngi lay souhaité joyeux anniversaire muy góor jigéen mag ak ndaw dañ lay ñaanal yàlla sa anniversaire bi yàlla bu mu nekk sa mujjantalu anniversaire équipe bi nga xamante ne moom mooy Jama TV yëpp ñu ngi la koy souhaité bu baax a baax waaye tonton Moussa it mu ngi la koy souhaité ndax heure bi daaw fële lañ ko doon defee xaw ma daaw jéeg dañ lay ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér Seydou yàlla nga raw say maas yàlla nga am lu kawe sa njortu suñ borom lépp loo génnee rek yàlla na ko suñ borom di defaat say poos ba saa suñu ñëwee di ko fa fekk ndax wax dëgg yàlla borom baax nga ñëpp wëbbante nañ ma nee nañ ma waxal ñu Seydou Kane tey jii bi monsieur le maire songee li nga xamante ne moom mooy élection yi gis nañ ni si jàppee tengaada yi bu mu amee si Touba Wakaam nga taxaw teg sa oto jour boobu man yàlla xam ne ne gisuma la sax mais dama dégg ñu naan kii dafa teg otoom jël tengaade yi di may ñëpp te tengaade rek xaalis la jar nga sol sa oto ginnaaw oto ba mu fees di may tengaade loolu bëgg ni rek moo koy def ma gestu yam si yow sama xol gën a sedd ndax lu baax boo koy def waroo di hésiter lu baax boo koy def danga ko war a def ñëpp di ko gis macha allah Seydou dañu lay ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér wax gi bari na saa bu ma waxee lii rek am na leen lu ñëwaat ma war ko waxaat waaye suñ fi toogee nag di wax loolu rek suba lañ jëm waaye yow xam nga man xam naa waaye Wakaam xam nañ ndax ku nekk séq na ak yow fii Wakaam Seydou Kane dangaa war a dund loo dund doylu joyeux anniversaire happy birthday dundal ay 100 ans zéro ordonnance macha allah yàlla nga fekkee sa lépp njaboot yàlla bu kenn séddale dala sa ginnaaw yàlla nañu toog bay dégg Seydou feneen fu kawe fu raw fi ñu lay dégg nii yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maire bi yëpp la koy souhaité rawat nag nga xamante ne moom mooy suñu monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye mu ngi lay souhaité tamit joyeux anniversaire Seydou kon yow dangaa war a dund loo dund doyul dama lay accompagner ak benn clip bu ñu ñëwaatee nag ma daa def tàggoo bu dul tàggoo ba suba ak jàmm incha allah ay ko jox ma benn clip boo ma jox baax na méngoog moom rek nekk Bachung man Bachung daf ma mën a yëngal moom man mënuma muñ daraam Bachung bu yëngal rek ma doog di ko muñ mënuma ko waaye kii ci bi kenn du moom moom tam mu nekk ambassadeur ambiance moom dañ koy bàyyax moom ak ñoom pagaayax ñooñu macha allah lu ñu génne rek xale yi dañ koy jël TikTok bi moom foo dugg rek il faut nga gis leen si ñoom ñaar macha allah dañ leen di ñaanal rek baat yi gën a wér ñoom tam ñu am carrière bu gudd macha allah dañuy yàlla dimbali ñu may ñu ñun tamit gudd fan gu yaatu sax ñun tam suñu carrière gën a gudd ñuy dégg fu ne yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damay daal di ndëkk def tàggoo bu dul tàggoo ba suba ak jàmm incha allah dama foogoon suba la premier mais suba la 30. le 31 tey la 30 suba la 31 incha allah rabbi donc dañuy ñaan encore une fois ñaanal ñëpp jàmm ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla gën a doolu jàmm waaye itam di waxaat ndax la répétition est pédagogique macha allah mi ngi noonu bettu ma woon macha allah man dama koy seetaan application bi laa koy seetaanee